بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه حق قدره ومن والاه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الكلمة الطيبة صدقة. متفق عليه. حديث بي أبو هريرة رضي الله عنه موك صلو جليك سيرنت بي صلى الله عليه وسلم yonent bi ne alkalimatu tayyibatu wax ju teey wax bu dal bu jub wax bu sell bu yiw wax bu ànd ak leer ànd ak baax sadaqatun sarax la. wax ju teey wax ju rafet wax ju sell wax bu yiw wax buy jëriñe wax buy yokku mbaax sadaqatun sarax la. kon tayyibatun mooy lu sell lu yiw wax ju dal wax ju rafet wax ju làmbu ak maana ak xikma mooy alkalimatu tayyibatu. yonent bi ne nga wax bu teey wax bu rafet wax bu yiw wax bu sell wax bu dal sadaqatun sarax la, daf lay jëriñ. xadis boobu da nga fekk ne imaam Buxaari ak imaam Muslim ñoo ko solo.